Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum West Africa salaamaaleykum worldwide dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm seen chaîne bu baax dañuy wax Balcom frère et si sa looy xaar dawal nga abonné ji bés cloche de notification mais del aimer del commenter aussi del partager dafa ñuy neex tey nag on va parler de Express 8e édition Baol Talents Show daaw gis ngeen ni mu demee terrain Sapeur lañ ko yóbboon mu fees del ba ñu mujjee ñëw amuñu fuñ taxaw pour seetaan concert bi aussi ñuy waaj 8e édition bi fële ci stade Ely Manel Fall ñu am stade bu bees Express war a defaat comeback biir stade Ely Manel Fall de Diourbel loolu warul nekk lu yomb mais nag daaw seetlu nañ loo xamante ne nii dañ leen di teel a mettre en garde waa Express Jaamaan King Seleman Mam Malick Boksu ak gars yi fa nekk yëpp que ni daaw sono bi ñu amoon stade bi ñu amoon terrain Sapeur donc wax dëgg fa yàlla taxul ñu wax ay sono boobu bu dee moom moo nar a ñëwaat jël sono yi nekk Diourbel daf ko gën fuuf te bay sawewu tànk bu dee loolu lañ fa dara indiwaat sono bi ñu indi woon sono yi nekk Diourbel moo gën bi ñu indi woon keroog terrain Sapeur bu baax a baax kon donc ñu leen di mettre en garde foofu noonu que ne ñu bàyyi xel bu baax a baax ci sono bi nga xamante ne ni moom la ñuy indi le 24 décembre parce que bis bi Express moomatu ko Diourbel yëpp ñun ñoo ko moom kon ñun Diourbel waaye ñun ñoo ko moom mais aussi di lancer un appel solennel à ce que na Diourbel waaye yëpp waaj na Diourbel waaye yëpp waaj parce que tey dama gis ay invité de marque dama gis ay invité yoo xamante ne ni ay artistes renommés lañ ay artistes yu talentueux lañ ay artistes lañ yoo xamante ne nii Express bu ñu ko indilee Diourbel ren concert bi dina neex et que attente bi nga xamante ne nii Diourbel waaye ñu ngi ko ci xaar melomaan yi ñu ngi ko ci xaar dañ ko am bu baax a baax le 24 décembre Express dafa invité ki nga xam ne moom moo di Akhlou Brick Paradise bu Mbour donc Akhlou Brick moom lañ leen di présenté Akhlou Brick xam ngeen ko bu baax a baax ñu di tawaay mu ñu ki nga xamante ne nii moom moo di BMJ lébu bi récemment képp kuy melomaan képp kuy déglu hip hop xam nga ne BMJ mu ngi def liggéey bu am solo liggéey boo xamante ne nii ñëpp ñu ngi teg seen bët kon kooku invité de marque la ñu ne deetawaay ñu ne li ki nga xamante ne nii moom moo di Safari groupe Safari ñetti jigéen ñooñu ñetti xale yooyu nga xamante ne nii fu ñu yéeg fu nekk bàyyi fay trace fu ñu yéeg fu nekk yëngal ko donc min ngeen Safari bu baax a baax ci musique bu muy def kon donc Express indil nañu ay invité de marque ñu ne deetawaay ñu indil ñu Ouzik waaw Ouzik donc gis nañ ne moment bi moom itam mu ngi marqué ay empreinte am ci li nga xam ne moom moo di game bi ak aussi projet bi nga xam ne récemment présenté nañu ko kon donc ñu ngi xaar Ouzik à ce que ñu dund ak moom li nga xam ne moom moo di projet boobu nga xamante ne nii récemment rek bàyyil nañu ko donc di aussi ñu ne waat di tawaay ci invité yi nga gis El Maestro fait partie des invités doomu Diourbel la Diourbel invité ko kon kooku wàcce nañ ñu ne di tawaay nga am Serifou day ñëw kon donc am nañ ay invité de marque yoo xamante ne nii Diourbel yëpp mën nañoo bàyyi xel que ni concert bu neex la wante mala Express bi nga xam ne moom moo organisé concert bi prévente yi 2000 francs la jour ji 3000 francs loolu seerul VIP 5000 francs fële ci stade Ely Manel Fall ak stade bu bees tàq ngay am kon donc loolu ñu ngi invité Diourbel lu waaye surtout autorités yi aussi à ce que ñu teg ci seen loxo gën a jàppale doom seen ay doom gën a jàppale waa Express mais Express aussi gën a jàppale waa Diourbel Express jàppale leen jeunes talents yi nga xamante ne ni ñu ngi nekk Diourbel di ko yëngal parce que récemment ay projets yu génn ay projets yu am doole yoo xam ne bu ko bëri cité ñu jàpp ne dafa am ku may faral wala waaye projet yu génn xam ngeen ko bay nag sa wewu tànk ñu ngeen invité c'est bien beau ñu ngi leen di xaar à cœur ouvert ñu ngi leen di xaar pour dara leen ñu ngi leen di xaar pour wane ne ñoom ci Diourbel la ñu bokk mais Express boo yi fi nekk am talent invité leen may leen temps de scène bu doy ñu pressé ñu bàyyi invité yaama neex yi wala invité ci sama boy la booy fi nekk di job di xasal la di jëmatee drapeau wu Diourbel xam ne nañ invité boo yooyu à ce que ñu ñëw presté bañ ko def ay invitation yu yaama neex wala invitation yu kii sama frère wala non kii mënul ñàkk dañu invité booy yi nga xam ne ñu ngi liggéey nekk ci ay projets yoo xam ne yu solide lañ ñu may leen doole Express loolu la ñuy xaar ci moom par rapport ak jeunes artistes yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel xaar ñu mu may leen 1000 francs xaar ñu mu may leen 10 000 francs mais au moins seen yi nga xam ne seen ñu mag Express di ko am possibilité wu invité ci booy yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel nekk ay booy yu am talent na ko Express def fi may tëjee rek mooy décembre bi nar na neex ak festival des enfants du Baol bi nga xam ne Diaw Bass moo ko initié donc ak yeneen tête yoo xam ne ni gis naa leen fi ku ci mel ni Ibra Naajo ak yeneen yoo xamante ne nii tamit dégg naa dañ fiy ñëw mais Express na gars yi dagg ticket yi réservé leen prévente yi dagg leen VIP yi ñu ñëw pëndal ba mu pënd mais Express promettre leen ni ko ni digal ñu indil spectacle son et lumière live en direct
moom la ñuy xaar ci yéen. Express live lañ bëgg bu saf saf bu neex Express ba ñu xamoon na dellusiwaat mais pourquoi pas Bra ñëw Bra war na mën a nekk investi pour Express wax la ñu Express waaye ñu cons ko. Quant à moi je vous dis bye bye ak Maaw yaa ngeen jëf Baol Talents Show 8e édition Bra. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.